dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News dogal yi premier ministre Ousmane Sonko jël ngir waajal tabaski bi lenu yéenekaay yu bari xëy yeggee yor bi ne Ousmane Sonko ay dogal yu am solo la jël ngir askan wu Sénégal am tabaski gu mucc ayib laas tuddee ko les mesures phares du gouvernement. Direct News ne bokk na ci matukaay yi atum ren ji gouvernement bi dafa fas yéene sàkk ay point de vente maanaam bërëb yoo xam ne fa la ñuy jaayee xar yi fépp ci réew mi. Yéenekaay bi ne loola nag gox-goxaati di collectivité territoriales yi lañu ciy àndal ñoom ministère yi yëf yi soxal ak maire yi. Journal bi ne bokk na itam ci li nu fas yéene xeex sàccum jur gi ministre des forces armées ministre de l'intérieur et de la sécurité publique ñooy yore kaaraange askan wi ak seen alal ci fépp foo xam ne njaay ak njëndum xar ma nga fay am. Journal bi ne santaane na it moom njiital gouvernement bi banque agricole du Sénégal BNDE DER FONSTAB ñu daal di baral jéego ci dossier ñi doon sàkku financement ngir mën a def opération tabaski. Journal bi ne beneen dogal bu am solo bi premier ministre ak gouvernement am jël démb ci conseil interministériel bi nu jagleel tabaski gi mooy fexe ba xar yi du ne xaas ci réew mi ni mu fi meloon daaw. Yéenekaay bi ne ndax tabaski daaw gi nemmeeku nañu xar yu baree bari ëpp fuuf li nu soxla ñu xayma woon ko ci juróom-ñeenti téeméeri junne yu teg juróom fukk ak juróom ak téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom. Yéenekaay bi ne te Sénégal mi ngi soxla juróom-ñetti téeméeri junne yu teg fukk ci xar ngir tabaski gu mucc ayib. Sud Quotidien ne moo taxit tabaski 2025 bi état dafa fas yéene xeex anarchie bi am ci njaayum xar mi ak càccum jur gi. Yéenekaay bi it yeggee ñu dogal yi génn démb ci conseil interministériel bi premier ministre doon jiite loola yépp tax la Soleil ne l'état prend le bélier par les cornes booba lépp journal it ma ngay lim dogal yi génnee démb ci conseil interministériel bi nu jagleeloon tabaski bi. Vox Populi wàññi yooyale dogal ne toll nañu ci ñaar fukk. Yéenekaay bi ne bokk na ci cantaan ak premier ministre bërëb yanuy jaayee xar ya doon bërëb yu mucc ayib ci wàllu kaaraange ndox ma it na doy courant ba naka noona bëgg na itam njëgu aliment de bétail bi jàppandi lool ba xar yi mën a yomb lool ci askan wi. waxtu woowa réew mi quotidien nga ca njëgu carburant bi ci Afrique de l'Ouest journal boobay laaj ci xëtam gu njëkk lu waral essence bi gën a cher ci Sénégal bu nu ko méngaleeg yeneeni réew. Birame Souleye Diop moom ca Le Quotidien ma ngay gënaat le GCO ak yeneen industrie extractive yi. Yéenekaay bi ne moom ministre bi ñu dénk wàllu énergie mi dal na ci kaw ICS tagg GCO ndax nee na Silex état moo ko moom te itam ICS waru koo suul naxasal ko mu ni nag yabal na UC ngir mu def constat. Birame Souleye Diop teg ci ne GCO mooy benn entreprise bi nga xam ne dafay def réhabilitation permanente maanaam taxawaay boo ko war ca la muy liggéey moom képp moo koy def. njombe yi DAGE comptable yi def ci seeni lëkkaloog way politique yi enquête moom la xëya tuddee ko les connexions mortifères. Yéenekaay bi ne reddition des comptes buñ ci tollee ni mu amee tey ci réew mi DAGE ak comptable yooya tama du leen ëpp buum ndax lu ca bare bari yéenekaay ba ne lay tooy ca ñoom lay jóge. waxtu woowa sax lañu l'observateur di yëgal ne mbiram dépôt à terme yi Amadou Ba la ci justice teg gët. Yéenekaay bi ne loolaa nga soxal 141 milliards 87 millions 194 mille 249 francs CFA yi ñu ne dañ koo placé tas ko ba nuppi te versé wuñu ko trésor. Yéenekaay bi ne système booba gaaya tegoon ngir mën a def njombe jooja Cour des comptes ko feeñal ba nuppi sàkku yoon def ca liggéeyam. Cheikh Tidiane Diop mi nekkoon directeur général du trésor nekkoon fi it secrétaire général ministère des finances jamono ja yëf yi am. Yéenekaay bi ne tudd nañu ko ci dépôt à terme yooya. journal booba it dinu yeggee li trésorier général ba gis ba mu ca jokkoog banque ya yëf ya soxal. Yéenekaay bi ne responsabilité Macky Sall it ca moomale mbir ña ngi koy lijjanti. journal bi ne loola nag ngir mu sotti def nañuy réquisition ci banque yi commission rogatoire it yéenekaay ba ne danañu ko yabal bitim réew. enquête bu rëy daal ci tënk l'observateur ne ubbi nañu ko. waxtu woowa ca source a Sanu Joon mi fi doonoon député ma ngay yokku xar mi karaw ci mbiram 1000 milliards yi Ousmane Sonko ne woon gis nañu ko. journal booba ne Sanu de moo gën a sax xuus Ousmane Sonko ndax moom mi fi doonoon député ci 10e ak 14e législature nee na booba lépp compte Macky Sall la ko moom mu ne it versement bañ ca mujjee def mi ngi tolloon ci juróom benn téeméeri milliards jamono ji ñuy waajal élection présidentielle bi. Sanu Joon ne gaay yi it dépensé nañu luy tolloog juróom benn téeméeri milliards ak juróom fukk yoo xam ne assemblée nationale ba tey mënu koo tracé. Macky Sall nag Sanu Joon ne moom képp a tegoon loxoom ci banque yi waral mu ne li mu def du lenn lu dul haute trahison maanaam war réew mi. waxtu woowa Walf Quotidien ngay laaj ana luy dawloo Macky Sall. Yéenekaay booba defi taxaw seetlu ci ndaje yu bari yi muy teewee ji ci àdduna bi boole ci yëkkati kàddu mbiri doomam Amadou Sall ak Farba Ngom nag Walf Quotidien ku mayul ñeneen danañu ca taq ndax yéenekaay ba na ñu ngi jëm ci yeneen i arrestation maanaam yeneen di teg loxo Wally Seck ak benn doomu Amadou Ba ak ñeneen
yéenekaay bi ne procureur ma ngi leen di yootu. Libération di ñu xamal ne Farba Ngom mooma sax génnee nañu ko kaso démb ba déglu ko ndax section de recherche mooy enquête ci lotissement wu Beewaay. yéenekaay bi ne gendarme yi nag fi mu ne ñu ngi ci enquête bu takkarnaase boo xam ne bu nu mayuwul ñeneen danañu daanu. journal booba it yëgal ñu ne procureur de la république santaane nañu teg loxo Azoura Fall gannaaw vidéo bi mu def saaga ci Macky Sall saaga yi tooy xeeb saaga yooya mu saaga Macky Sall tribune ne tax na njabootu Macky mooma def ab plainte teg ci kaw taabalu procureur de la république mi santaane ñu teg loxo Azoura Fall. Les Échos dëggal ne procureur de la république ngay rëbb Azoura Fall ndax jàppalu na ko. Les Échos yëgal ñu itam ne Pape Alé Niang ak Mody Niang daanata nañu leen ak sursis ci lu soxal procès livre bi di scandale au cœur de la république dossier kudd. yéenekaay bi ne ñoom ñaar ñooñu nag yoon sàkku na ku ne ca ñoom jox juróomi million Cheikh Oumar Anne. président Bassirou Diomaye Faye waxtu woo wala Soleil ak L'Info nañu delloo nañu kër waa jàngu bi teewee démb juróom-benneelu assemblée générale CEDEAO moom jiitu réew mi mu ne teewaayam ca bërëb booba nag dafay wone gëdd ak place gi mu jox diine ci ni mu fas yéene yore réew mi. Mansour Faye ak Barthélémy Dias moom point actu gis leen ñu wéet lool ci xeexu politique geek yoon gi nu ne. Vox Populi mel ni ki naan ki wéet dëgg kay mooy premier ministre Ousmane Sonko mi ñàkk aide de camp démb ab malaise. yéenekaay bi ne mooy yóbbu commandant Pape Mignane Ndong. yéenekaay bi yeggee ñu seeday Ousmane Sonko ci aide de camp booba mu ne da doon waajal aji Màkka moom Ousmane Sonko mu dikk ci taxawaayam mbaax gi mu wone waaye itam cofeel gi mu ko won ko njabootam ci fukki weer ak ñett yi ñu jëflante. point actu réew mi quotidien ki yor yeggee ñu it seeday Ousmane Sonko yooyu njaaluk président Bassirou Diomaye Faye ak El Malick Ndiaye. yéenekaay yooyu ne la république rend hommage à Pape Mignane Ndong. source a ne njukkal yu rëy kay lañu ko delloo moom takk der booba doonoon aide de camp premier ministre Ousmane Sonko ñu di ko ñaanal njéggal ak yërmande sunu borom di leen ñaanal yéen yendoog jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carinature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carinature daal problème karaw jeex na ci mim réew.